mbokk yi asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel saa su nekk rek ci seen bi di Gueweul Noble TV ngeen ji baaxoo ànd ak Mass Faye Gueweul Noble communicateur traditionnel mbokk yi nag tey del si waat naa comme ni ma ko baaxoo di defee saa su nekk rek ci seen bi di Gueweul Noble TV tey nag ma ñëw ci lu am solo loo xam si ni lu mat a bàyyi xel la mooy ñi nga xam si ni yàlla saa borom dogal na ni muy ñu wéré di ñu ne ci mbedd yi ñi nga xam si yàlla saa borom dogal na ne seenum xel daa manqué ñu nekk ci mbedd mi ñu koy tudde ñi xaw a wéré di xel mbokk yi tey ñooñu nekk ñoo xam si ni ñun war a bàyyi xel lan ci société bi di leen jibbali di leen jàppale waaye balañ cee ñëw dañuy ñaanal bu baax ñi jiitu yàlla saa borom yërëm leen ñi ne di lali hôpital yàlla saa borom wéle seen cër ñi caabi féeti ginnaaw yàlla saa borom génn leen ñu nuyu bu baax mboolem ñuy bàyyi xel saa su nekk rek seen bi di Gueweul Noble TV ñu jël nuyoo bopp nag teg ko ci suñu loxol ménagère Serigne Cheikh Diop moom Serigne Fallou Marème mbokk yi tey dellusiwaat naa comme ni ma ko baaxoo di defee saa su nekk rek may ànd ak yéen ci kër gu mag gi di Gueweul Noble TV di waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni tey moo la ci société bi mbokk yi tey li may waxtaane tey mooy daw ku wéradi mbokk yi daw ku wéradi war na mën naa yokk la ko dal mbokk yi nañu bàyyi xel saa su nekk rek ñi nga xam si ni tey ñoo ngi ci mbedd yi te wéradi mbokk yi ñaata dof ngeen dégg ci mbedd yi ñu nekk ci mbedd yi di wéradi xel saa su nekk ñuy nekk di feebar ci mbedd yi di tawte ci mbedd yi mbokk yi bu nu lekkee danoo dem ci popel yi mbokk yi bu nu lekkee danoo dem ci des yi mbokk yi bu nu lekkee danoo toog ci buntu kër yi jox leen te mbokk yi ñooñu dañ leen war di bàyyi xel saa su nekk xam ci société bi lañ bokk. par exemple nga gis koo xam si nii day wéré di xel waaye bàyyi ay mbokk bàyyi ay famille mbokk yi moo tax ñun képp koo xam ne dangaa manqué rek xaw a wér di xel rek dootu ñu la boole ci société bi nañ leen di jàppale nañ leen di suturaal nañ leen di dibbali mbokk yi par exemple gis koo xam ne ni day dund ba mu man di am di defal ay mbokkam di am di defal ak soxnaam waaye di am di dibbali ñëw di doole yàlla suñu borom dogal tey am nattu dal ko mu nga xaw a wér di xel mbokk yi ñu bëri dootu ñu ko boole ci société bi mbokk yi ñu bëri dootu ñu ko limaalee fenn ñoom daañu xalaat ci ku wér di mooy daw bàyyi ko ca mbedd yi muy dox naam moo ngay dox duñ bàyyi xel ni sol la e daal moo ngay dox duñ bàyyi xel ni lekk na moo ngay dox duñ bàyyi xel ni naan na mu nekk loo xam te ni lu mat a bàyyi xel la mbokk yi nañu bàyyi waale xel bu baax ñi nga xam si tey ñoo wéré di teñat nekk ci mbedd yi képp koo xam te ni yàlla dogal na ni nga am ci mbokk rekk waaye dee ko bàyyi xel rekk waaye dee ko jàppale rekk waaye dee ko saytu rekk waaye dee ko dimbali mbokk yi ñaata dof ngeen dégg ci dof yi jigéen ñu ne ci mbedd yi ba am doom ñu ne ci mbedd yi ba am doom te kenn xamul ku leen ko teg mbokk yi ñaata dof yu jigéen ngeen gis ñu nekk ci mbedd yi di dund ci mbedd yi ñu xëy gis leen ñu am doom mbokk yi ñaata dof ngeen gis ci mbedd yi ñuy dox di yor aw mettit di yor ay góom seeni tànk muy taw seen kaw ñu ne ci naaj bi am na ñoo xam dañ ciy boole sax ci summeeku mbokk yi nañ leen di bàyyi xel bu baax mbokk yi nañ leen di suturaal bu baax mbokk yi nañ leen di dimbali bu baax. Omar Buri Njaay ma falaale baaba musa mboola reykat ba
musagul degen ko do ko mu ñew gile day dayal waye ba mu delu ci dañu ko saf xamul ku de gile xamul ku dew gile gile ma jaar ga yasin boore